yonneen yàgg na woote ngeen gantoo أعوذ بالله العلي العظيم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi suñu xalifa Seydi Mouhamadul Mukhtar ibnu Seydina Mandione ibnu Seydina Imam Allahil Mahdil Muntazar comme ni ngeen ko xamee ni ko comité scientifique di defee jamono ju ne ci daaray limaamu ci ay thématique yu woote tey jii nag ñu ñëwaat fii ci daaray limaamu ci wàccaayu appel bi ñëw ngir waxtaane ak yeneen ci boroomi xam-xam lu jëm ci wàccaayu appel bi ci li nga xamante ni mooy rôle de la femme pour la consolidation de la stabilité familiale maanaam daal soxna ban rôle la am ngir dëgër laayu stabilité bi am ci famille bi ñu war cee ànd ak nag ay boroom xam-xam yu màgg ku ci mel ni soxna Lissa Laye nekk membre ci comité scientifique ak ki nga xamante ne nii mooy Adja Maguette Laye moom it nekk membre ci comité scientifique bi comme niñ ko daan defee saa su ne ci li nga xamante ne nii mooy seen émission Daaray Limaamu nga xamante ni comité scientifique ñoo leen koy defal kon ci la ñuy ñëwaat tey jii kon Adja Lissa xam naa dama lay bàyyi nga nuyoo ci noonu tamit ci laa lay joxaale sama laaj bu njëkk mooy que ni daal soxna ban place la amoon bu njëkk ci société bi maanaam ban bët lañ daan xoolee jigéen bu njëkk ci société bi bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaam ala sayidina muhammadu limaamul mahdi alayhi salaatu wasalaam ñu ngi nuyoo di ziyaara xalifatul am sayidina muhammadul muxtar ibnu sayidina Mandione Laye ibnu sayidina limaam alayhi salaatu wasalaam di ko ñaanal jàmm ak wér mu yàgg fi loolu Alassane mook ahlu bayti Seydina Limaamu yëpp ñu ngi am mbégte ci teew fii ci plateau bu spécial bi di daaray Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam bi nga xam ne moom la comité scientifique bu ahlu Laay initié di ay jotaay yu am solo yoo xam ne dëgg yàlla dafay fësal di leeral li nga xam ne mooy risaale bi nga xam ne moom la Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam indi ñu ngi am mbégte lool di ci participer di bokk ak yow plateau bi ak soxna Maguette mu baax mi Laye Modou Makhtar laaj nga question bu am solo defe naa ne jigéen ci taarix amoon na benn situation bu mu nekkoon boo xam ne bu difficile la bu metti ndax kenn jox ko woon cër kenn jox ko woon gëdd nekkoon na loo xam ne bu ko nit musaana am sax da ngay jaaxle da ngay mel ni ku tuuti da ngay mel ni koo xam ne da nga doy di wala nga dellu ginnaaw ba lislaam ñëwee la ñu soog a xam gëddu jigéen jigéen dañ ko daan rey dañ ko daan gas suul dañ ko daan jaay comme objet sexuel di ko monnaie di ko jox ay nit yoo xam ne dañ leen di jëfandikoo moyen na ay xaalis wala nga am sa doom bu jigéen nga nekk ci situation bu xaw a précaire nga jël ko jaay ko wala nga jël ko loué ko koo xam ne da koy jëfandikoo jox la xaalis nga mën a dund kon situation bu méttee métti lan liggéey nekkoon ci jaay la kon bi lislaam ñëwee la ñuy soog a xam exactement que ne jigéen nit la à part entière boo xam ne dañ ko war a considérer comme une partie importante de la société koo xam ne dañ ko war a jox gëddëm ndax ci moom la képp koo xam ne da nga gën a si àddina jaar kon jigéen foofu la nekkoon ci jaay yi la koo xam ne amul woon importance koo xam ne tegoon nañ ko ci benn place boo xam ne objet la woon boo xam ne bu la neexee nga monnaie ko bu la neexee nga jaay ko bu la neexee nga loué ko kon foofu la jigéen nekkoon. ok macha allah soxna Lissa Laye kon ci noonu ci lay jox kàddu gi oustaz Maguette bu ko defee moom it mu nuyoo. bu nuyoo ba pare tamit dama koy bàyyi ak question boobu waaye moom xam naa ni dama koy joxaale ñaareelu laajam aussi maanaam ñaari laaj leen bu njëkk bi mooy comme li ma laaj Seyda Lissa maanaam jigéen fan la nekkoon bu njëkk ci société bi beneen bi mooy
Seydina Limaamu alayhi salaam bi mu ñëwee fan la yóbbu jigéen maanaam fan la fekkoon moom jigéen ak fan la yóbbu jigéen moom Seydina Limaamu alayhi salaam. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. sëñ Birane ñu ngi leen di nuyu di leen sant ci dalal bi ngeen ñu dalal di leen masawu aussi ci coono yi waaye di sant commission scientifique bi ñëpp waaye di nekk ci bopp bi muy suñu kilifa Baye Jibril ñu ngi koy sant di ko ngërëm loo xamante ni am na fu mu commencé waaye amul fu mu yem dañuy wax ni lëg bu lekkee olom na ko gërëme coy kon ñun tey fu ñu yegg ci xam-xam fu ñu yegg ñuy dégg suñu tur Baye Jibril lañ koy gërëme yal na ko yàlla fay yàggal ko suñu kanam. waaw di nuyu xalif général des Layènes ak bépp xalif bu nekk fii ci réew mi ak bépp nitu diine di nuyu képp ñu ñuy seetaan tam da nga wax lu am solo defe naa yéen commission scientifique fàttewu leen jox jigéen palaasam bi ko islaam jox palaasam bi ko Seydina Limaamu teg yéen fàttewoo leen ko moo tax plateau yi am yépp da ngeen ci jox cër bu mat sëkk jigéen macha allah ñu ngi leen di gërëm ci loolu li soxna lii sa wax dafa am solo islam bi muy ñëw dafa am société bu mu fa fekkoon ñu koy tuddee al asrul jaahili dafa am nu mu doon jàppe jigéen loolu alxuraan tënk na ko ci aaya yu baree bari bokk na ci aaya bu mu naan wa ida bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawaara min al qawmi min suui ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin am yaddusuhu fi turab ala saa ma yahkumun doom ju jigéen daal gàcce la woon waaye nag ba léegi dañuy wax lii de moo gën a jafe doom ju góor est-ce que ba léegi tam société bee ngi jox jigéen gëdda loolu c'est une question kon foofu la ñu toll woon ku am góor fecc békk waaye ku am jigéen mer des fois sax am na fu muy toll da ngay gas ba mu xóot nga suul boo koy suul sax day fekk mu ngi dund moo tax yàlla naan wa idal ma'udatu su'ilat bi ay zambin qutilat yéen ñi doon suul seen doom yu jigéen yi bu ëllëgee dinañ dekkal xale yooyu laaj leen ba xam ñoom lu ñu def ba nu rey leen ban péché lañ def defuñu dara lu dul ñoom dañoo bokk li ñuy waxee jinsul latif ay jigéen kese lañu moo tax ñu leen doon rey kon foofu la toll woon ñi nga xamante ni amoon nan patience wala ñeme woon nan gàcca dañ daan yor seen doom yu jigéen yi ba ñu màgg mais buñ leen doon maye duñu am avalu xale bu jigéen bi maanaam yow amoo choix ci société bi ku leen neex ñu may la ñu doo sans dot wala ñu jox la dot waaye sa tuteur moo koy lekk sa papa ji ndijaay ji nangam ak nangam yàlla waxaat ci alxuraan ni jigéen ñooñu dot buñ leen jox bu tolloon ni àdduna ak li ci biiram tamit ñoom ñoo ko moom bàyyi leen ko ak ñoom bu leen ko lekk ba jigéen jooju tam xam ni maye nan ko sans mu ñu laaj ko avalam sans mu wane bëgg na wala bañ na bu boroom këram génnee àdduna dañ ko daan sàmm donn ko comme ni ñuy donne yére yi ni ñuy donne fas yi ni ñuy donne mbaam yi ni ñuy donne objet yi kon jigéen foofu la ko islaam fekk mais bi mu ñëwee mu jox ko cëram nag wane ni ko yow a góor kese yam li rijaali nasibum mi maktasabu wali nisaa'i nasibum mi maktasabna waaye nag mu wax ni ar rijaalu xawaamuuna ala nisaa bi ma faddala allahu baaduhum ala baadi wa mimma anfaqu société nag dañ koy organiser kër dañ koy organiser yéen góor yi yéenay kilifay jigéen ñi waaye kilifa lan moo ko war ci ki mu yilif yaa koy dundal yaa koy solal yaa koy sàmm yaa koy aar sécurité am yaa ko yor kon léppam yaa ko yor kon góor ñi bu nu déggoon aaya boobu dinañ xam ni loolu responsabilité bu rëy la kon ci jamono boobu foofu la jigéen tollu woon waaye islaam ñëw joxaat ko gëddaam mu am parolam mën a dem liggéeyi mën a dem jaayi mën a tànn boroom këram mën a yar ay doomam waaye am miraas ni ñépp kenn conditionné ko ci dara waaye ñuy dem di dem jàngale yooyu di gën a réer ba ñuy egsi fii ci axiru zaman Baay Laay feeñ
wooteem bu rëy boobu ni mën a démb mën a tey defe naa képp ku fi woote wax lu tol noonu boo demee ba xam ni dugg bàmmee la dese xanaa di nga war a wàññeeku wala nga deltu gannaaw ci li nga waxoon waaye koroog julli korite gi mu mujjee jiite fii dani képp ku am dërëm booy joxe tegal ci sama loxo wala képp am dërëm boo xam ne da nga koy jox Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam boo ko gisoon tegal ci sama loxo bu yowmal xiyaamee boo ko gisee gis ma laaj ma dërëm bi nga teg ko ci loxoom waaye boo gisul lu dul benn jëmm nga xam ne da nga koo tegoon ci loxo Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu bokk na ci ay mujjantelu waxam moom bi mu ñëwee dafa fekk jigéen ñu beddi ko dafa fekk jigéen mu xawweeku ñu féetale ko fecc way tàccu jëw ba léegi sax booy wax yooyu di wax waxu jàmbur ñu naan la loolu yëfu jigéen la jigéen lañ ko féete woon mu jëlaat jigéen delloo ko place ba mu nekkoon ban place la nekkoon dafa amoon place ci islam jigéen da daan participer ci guerre ci jihad jigéen da daan dugg juma ci yonent bi parce que bu ñu ko waxtu wi mayoon ñu jox ci ay exemple yu bëree bëri yoo xamante ni day wane ni jigéen da daan dugg juma ba pare daan jël kàddu sax ndax juma moo nekkoon assemblée nationale bi nga xamante ni jigéen ñi wala jullit ñi fa lañ doon daje di lijjanti seeni mbir lépp loo xam ne arrangé wu ko ci da daan taxaw wax li nga xamante ni moom la bëgg xissa yi mu ngi fi du jeex du xaaj kon moom bi mu ñëwee dafa yaatalaat juma yi ba pare jox jigéen parti bu yaatu ci biir juma ni ko toogal fii jaamu yàlla kon moo dëggal innal muslimina wal muslimat wal muminina wal muminat wal xaanitina wal xaanitaat bay aaya ba daanu ci wa zakirina allaha kathiran wa zakirat kon jaamu yàlla góor ak jigéen ñoo ci yam ba pare nag mu ni jigéen nag sàngul solul bul xawweeku muur ay cëram ba boo ko gisee bu jëkk ba jigéenu laayeen dañ doon wax naan dañuy gaaf tenji ndax ni ñuy soloo ak jox leen zikar nag ni la lii ñu la bàkke yow jigéen baaxul du lii jigéen du nekk mbumbaay rekk ñu féete la fecc way tàccu ndaw ràbbin yooyu nga xamante ni moo fi nekkoon à l'époque bàyyi laay ni la du loolu kaay saxool laa ilaha illallah muhammadu rasulullah booy togg dee ko wax booy fóot dee ko wax booy bale dee ko wax looy def dee ko wax ngay nàmpal sa doom di ko wax mu roy ko ci moom mu roy ko ci yow moom it di ko wax kon foofu la bàyyi laay fekkoon jigéen tamit mu jël ko valoriser ko joxaat ko cëram bi mu moom ci islam jërëjëf. jërëjëf oustaz Maguette xam naa ni waxtu wi li nga wax am na solo lool ci fi nga xamante ni fa la l'islam fekkoon jigéen ak fi mu ko yóbbu ak Baay Laay alayhi salaam tamit bi mu ñëwee fi nga xamante ne ni foofu la yóbbu jigéen soxna Lisa xam naa ni yow it dama lay laajaat laaj boobu waaye tamit dama ci boolewaat beneen laaj maanaam bi ma la ciy boole mooy ban rôle la jigéen am ngir stabilité familiale boobu nga xamante ni dañ koy soxla pour mu mën a àgg ci société bi ndaxte balaa ngay am société bu stable day fekk kër gi day dal ba pare parce que kër gi mënta jaxasoo ba pare biti bi dal yaakaar naa ni kon dal gi day commencé ci suuf jëm ci kaw kon moom jigéen ban rôle tamit la am ngir taxawal li nga xamante ni mooy stabilité boobu ci biir famille. jërëjëf Laye Mamadou Makhtar di wax rek ni soxla li Maguette li mu wax fa tabaarakallaahu dafa matale fi jigéen nekkoon ak fi ko islam indi kon émancipation de la femme boo koy dégg dëggantaan l'islam moo ko jox jigéen concept la boo xam ne dañu yaakaar ne nasaraan si ñoo ko inventé alors que des siècles avant ñoom amuñu woon possibilité sax voter ci ay jamono yu yàggul rek ci la jigéen am droit de vote au niveau ci nasaraan si kon l'islam dafa fawxa bépp politique boo xam ne dafa jox jigéen gëddëm kon l'islam moo njëkk a créer émancipation de la femme muy loo xam ne dafay valoriser jigéen jox ko gëddëm ñu ñëw ci question bi nga xam ne moom nga posé léegi
ban rôle ban importance la jigéen am ci noyau familial bi. defe naa ne mu ngi tàmbalee ca ba ku góor ki di ut soxna. l'islam am na ñu tëralal comme critère yow ku góor ki boo bëggee tànn soxna am na ay critères yi mu la tegal. critères yooyu am alal ci la bokk, am taar di la ci la bokk, am juddu bu rëy ci la bokk, waaye dafa terminer par le plus important muy koo xam ne dafa am diine. muy soubassement boo xam ne boo ko bàyyee ginnaaw rek mën nga am ñaar yële mais finalité bi du doon loo xam ne moo lay gënal. kon noyau familial boobu mu ngi tàmbalee ca ba ñuy labat soxna sa ak bañ koy indi. kon góor bu takkee jabar ba takkee soxna daf ko indi ci biir kër gi pour mu jural ko ay doom yoo xam ne bu ëllëgee bu fi nekkatulee ñu mën ko taxawu famille boobu. kon jigéen jooju mooy ndabal teraanga gi nga xam ne fi la yàlla nag nam yàq xéewal goo xam ne mooy taxawal famille bi. doom bu juddu rek jigéen moo la jur. kon imaginez jigéen bi nga xam ne moo nekk ci biir famille bi bu borom kër wàccee mu dalal ko, tatagal ko, jox ko mu lekk, jox ko mu naan, dalal ko ba nga xam ne li nga xam ne moom la fekkoon ci biti ci loo xam ne moo ko doon jax-jaxal ci biti lay des du egsi ci biir kër gi am jàmm am salaam. imaginez jigéen boo xam ne bu juree doom moo koy yar, moo koy nàmpatal ci li nga xam ne mooy tax mu nekk nit ku normal ba bu génnee ci biti société bi mën ko jëriñoo. jigéen jooju bu fekkee fecc ak way ak tàccu ak saaga ak wax lu ñaaw moo nekk quotidien am, ay doomam ci loolu la ñuy xool. duñu nekk ay nit ñoo xam ne ay nit ñu stable lañ. bu dekkee jigéen jooju bu jëkkëram wàccee toujours mu ngi xuloo ak moom, mi ngi dàgg sante ak moom, kàddu bu dem sa morom kàddu bu dem beneen fekk si ko muy dàgg santeeg seen papa. gu doom yi di xool loolu bu dee ko góor ki bu dafa nekk nit ku tàng bu jógee dal ci kawam dóor ko, doomam bu góor xool ci loolu te pourtant soubassement ba la ko indi ku jigéen ki moo taal safara si. imaginez jigéen bi nga xam ne ay doomam ñu ngi ci biir kër gi chaque jour muy dëkkal ci seen nopp wax ju baax di sikar, maanaam mu ne comme sikar ni ñu ko bàyyi la yàlla islaam digalee. jigéen jaa ngi sikar ba muy jur doom ji, maanaam ba mu nekkee ci biiram ma ngay sikar, doom ji di nàndul ci loolu. léegi ñu ngi dem ba ci jamono ñuy wane tubaab yi wane ne scientifiquement parlant sa doom day dégg kàddu. ñuy jël ay musique di ko teg ci kaw biiru yaay ji muy déglu musique boobu pour apaiser wu. ñun Seydina Limaamu jox ñu musique bi gën ci musique yi muy tawhidu la ilaha illallah. boo nekkee en état nga koy sikar di ko sikar ba keroog ngay mucc di nàmpal sa doom di sikar muy màgg di gis loolu. li doomu laayeen di njëkk a mën ci kàddu mooy laa ilaaha illallaah. wax ji du set mais da lay leer ne kii sikar la commencé. te loolu jigéen moo koy nandal ci doom. góor amul jot bu xëyee ma ngay uti dépense. kon jigéen mooy sookul bi. too déggee sookul mooy lu dëgër. sookul tànk dëgërul du mën a supporter dara. donc sookul bi nga xam ne ëkk bi nga xam ne moo nekk ci biir famille bi war a accueillir képp koo xam ne war ngaa wàcc ci biir jigéen la. kon kooku dafa am importance bu capital. ku koy tànn ku ne war nga jël ay critères yu am solo. dañ olof day wax toujours booy tànn soxna na nga ko fekk ci biir kër xoolal yaayam ba xam yaayam ndax sëykat la, ba xam yaayam ndax muñkat la, ba xam yaayam nangam ak nangam. kon doom ju jigéen jàngaaniwul doom jaay ndey jaay sëriñam. ci yaayam la ngay xool ba xam ne kii bis bu ma ko jëlee ba indi ko ci sa biir kër gi dina ma toogal, dina ma jural famille boo xam ne famille bu stable lay doon. te famille boobu bu stable rek maanaam boo xale yi stable ci biir famille bi yaay stable, baay stable, xale yi stable, li ci mbedd mi day stable. kon dellu si waat ci noyau familial boobu dafa am importance. tout part de la famille. ci biir famille bi la ñuy tabaxee àddina. il faut que nit ñi delloo si waat seen xel ci li nga xam ne mooy sababu sëy diggante góor ak jigéen. du question da nga gis nit ki rek xemmem ko nii rek nga jël ko noonu rek ngeen ànd comme li xew ci jamono léegi da ngay xemmem nit ki rek parce que dafa taaru, parce que dafa nekk ci réseaux sociaux yi, parce que dafa nangam nga jël ko pour lan am buzz. loolu taxul ñu naan famille. ki nga xam ne buzz rek lay wut buzz rek lay am
mais ki nga xam ne dafa jóg di sëy ngir yàlla bëgg ëllëg mu tabax ay nit yoo xam ne bu ëllëgee bu ñu génnee ci société bi kenn du naan kay jàppal police tey jii demal jàppal fii mu ngi agressé diw ma ngay violé diw, kooku jigéen moo koy tabax ci biir kër. kon sookul brut bi sookul dur bi sookul bi nga xam ne ci la góor tegu pour mën a tabax société bu baax jigéen la. fa tabaarakallaahu Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam nag ñëw jox ñu loo xam ne lu important la. jigéen mu jox ko gëddam comme ni ko soxna Maguette waxee wax ko ne ko jaamu yàlla sa cër la ni mu nekkee cëru góor noonu la nekkee sa cër. kon nag bu dee jaamu yàlla sa cër la li la yàlla sant da nga ciy war a taxaw da nga ciy war a góorgóorlu ba ëllëg ëllëg yowmal qiyaam sunu borom dina la gërëm tàbbal la aljana. kon fa tabaarakallaahu loolu mooy rôlu jigéen ci biir famille. waaw macha allah Seyda Lissa wax ji am na solo lool maanaam kon daal jigéen am na rôle bu am solo bu muy joué ngir mën a fexe ba famille bi dal bu famille bi dalee mu mën a génn ci société bi. kon Seyda Maguette yow tamit xam naa ni laaj boobu lañ lay jox rek nga wax ñu maanaam jigéen ban rôle la mën a am ngir stabilité familiale mën a am. waaw jërëjëf waxtaan bi rafet na. xanaa dañuy sof ci wax kàddu yu rafet yi ñu fi dégg rek li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni addunya mataaun wa xayru mataa dunya almaratu saaliha. nee na àdduna lépp xéewal la waaye xéewal yi gën ci xéewalu àdduna yooyu mooy jigéen ju yiw jigéen ju baax. jigéen nag mën na baax intérieurement mais mën na baax extérieurement ñaar yëpp jigéenu jullit mën na ko boole. ndax jigéen su baaxee mooy yar ci biir kër gi lépp baax mais bu bonee rek lépp day bon parce que moom mooy asaas. parce que képp koo xamante ni bala ñoo wax famille jigéen dafa am ba pare. defe naa góor gu làqu fee wut appartement am di fa dund kenn ni ko famille mais bu xasee am soxna rek famille commencé na foofu. kon bu famille commencé dañuy xaar doom. te bu doom amee kan moo war a yar jigéen moo war a yar léegi nag faaqidu shay'i la yu'tihi arab yi nee nañ kalaane naam nafa wala olof a ko waxee noonu arab ni nit ki la mu ñàkk mënu koo maye ku nekk li nga am rek ngay maye. su nee nag da nga am ay vertu am mbaax am diine am islam doom jooju da nga ko ciy def. moo tax damay wax ni xaleel boo koy yar jërul dóor ni ko jógal julli saxal ci julli rek. jërul dóor ni ko del wax dëgg saxal ci dëgg rek. jarul dóor di ko wax bàyyil saaga yow bul saaga. defe naa boo saxee ci loolu rek xale bi day baax. jarul wax ni ko del maye lekk yow del joxe lekk te booy maye di ko yónni. sooy maye di ko yónni bu mu toog ba nga xas benn nit ci kanamam. koo gis rek del wax ci moom lu baax donte sax des fois sëkk ngeen ab safaan. parce que nag ni ñu dëkkee comme famille yu mag famille traditionnelle des fois nag wax dëgg fa yàlla ñu bokk ab teen ñooy laxasoo ay gocc. des fois problème dina am ñagas-ñagas dina am ci diggante bi waaye bu mu tax ba nga toog ni sa doom di la dégg nga ni ko man de sama njëkkal yi nii la ma def man de sama goro bi nii la ma def. parce que li ngay wax daf koy capter te day nekk en boo xam ni daf ko denc. beneen yoon même laa xawla wala laa xadarallah boo fi jóge woon dina fexe dundalaat en boobu def vengeance fayu la te bu boobaa yow yaa ngi yàqal xale boobu. looy def rek xale bi na doon témoin oculaire boo xamante ni day seede sama yaay de lii la daan def ba boo fi jógee jàngale yooyu daf ciy sax. moo tax dañuy wax ni nit ñu baax ñépp ay wàllu yoo leen jur waaye wala nit ñu baax jigéen ñu baax leen moo leen jur. alxuraan ni wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu biizni rabbi walladi xabusu la yuxraju illa nakida. damay bañ nag aaya boobu ñu firee ko liggéeyu ndey añub doom. parce que man dama naan alxuraan liggéeyu baay añub doom la wax. boo ko xoolee ci xissatu Muusa ak Xadar lii ma la wax di nga ko gis. kon ñun société yi am na lu ñuy véhiculer du noonu waaye am na loo xamante ni nag islam moo ko teg. xale da nga koy yar mais kan moo war a yar xale kalaa yar nag na yaru ba pare. ndax ñu ngi fàttaliku xissa bi nga xamante ni waa ji daa àndil doom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sama doom ji dama ko bëgg a yar mu ni ko yéex nga
mu ni ko yeex kii di doog a judd mu ni ko yeex nga de mu ni ko nag kañ lay jot kañ ban moment moo baax pour ma yar fa sama doom mu ni ko ba nga koy tànnal ndey kon ndey ju baax dafa am solo ci famille léegi nag moo tax Baay Laay fii jox jigéen cër ndax jigéen jooju bu toogee tey di yar fameem lu nekk moom mooy xaaj ndax damay wax ni war nañu xoolaat aaya bi yàlla di naan waxarna fii buyutihinna jigéen ñi nañu toog ci kër yi nekkul jigéen ñi dañuy toog ci kër yi di tëdd ka nelaw déedéet jigéen ñi nan toog ci kër gi ndax dañoo am benn rôle bu important boo xam ne war nañ koo def mooy yar njaboot gi ndax dañuy wax ni xer bi téye sa ket da ciy daru boo bëggee yar nag foog nga toog di xool xale yi li ñuy def ak li ñuy bàyyi donte sax jamono dox na nag ban war a génn dem liggéeyi ñëwaat waaye aussi nañu jox benn temps bu important kër gi bañ liggéey boo wàccee yaa ngi wëri xew yaa ngi dem daje yaa ngi dem rendez-vous yaa ngi dem resto fu nekk yaa ngi fay wiiri ba boo delsee ci kër gi fekk njaboot gi nelaw kon loolu dafa am solo ci jigéen dafa am solo mais est-ce que rôle yooyu ñu ngi koy xam parce que damay liir ba mu yàgg soxna Lisa wax na ko léegi Occident tey bi tiitaru ci àdduna bi yépp ni man samay femme dañoo émancipé ñoom tollu woon nan jamono comme nin ko waxee amuñu droit vote waaye am na lu ko jiitu sax jigéen ñi dañ leen daan peser di leen jaay teg ci bascule peser la kilo nangam jaay la ma ni subhanallah lii a tax ma gis féminisme radical ci Occident féminisme radical ma ne kon lii lañ dundoon moo tax ñu radical ci affaire féminisme donc loolu lépp moom fekku fi ci woon islam daf ko mas a jox gëddam moo tax bépp jigéenu jullit buy tiitaroo droit de la femme bi ñu Occident andil dangaa réere sa diine soo réerewul sa diine ba xam li la sa diine jox di nga xamante ni li mu la jox moo gën a yaatu te moo ëpp liberté jërëjëf waaw macha allah xam naa ni waxtu yi moo ñu xat waaye li nekk ci dënn yi macha allah ëpp na loolu kon daal bu ñu déggee li nga xamante ni moom ngeen fi waxtaane Seyda Maguette ak Seyda Lisa mooy que ni daal jigéen dafa nekkoon ku ñu doyadaloon ci àdduna avant l'islam di ñëw l'islam ñëw jox ko cër waaye tamit ki nga xamante ni moom la ñu digoon jamono di Seydina Imam Allahil Mahdil Muntazar bi mu ñëwee joxaat ko place boo xamante ni sax yaakaaruñu ko woon mooy ko ni daf ko jox ni ko nag war nga bokk ci société bi waaye tamit war nga jaamu yàlla ndaxte dañoo jàppoon ni daal dañ ko war a dugal rek ci feccukaay yi ak lu mel ni noonu moom daal mu ñëw daal ni leen kon jigéen daal war na am place ci jàkka ji war na am place ci kër gi waaye nag comme yow wax nga ko tamit ci say kàddu yu mujj mooy que ni lu mu liggéey tamit bu mu fàtte ni cëram bi jëkk mooy kër gi kon daal mu nekk lu am solo loo xamante ni ñu ngi koy fàttali soxna yi comme ni ngeen ko waxee waaw lii nag nekkoon beneen numéro ci seen émission daaray Limaamu nga xamante ni comme ni ñu leen ko waxee fii ak appel di jot chaque jour dina leen indil benn numéro ak yeneen boroomi xam-xam ñu leen di jox dig daje ci beneen numéro ak yeneen oustaz wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu yaawe xon borom ñaari leer añul tey borom ñaari leer